Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del suwaat di àndaat ak yéen ci jataay yi nu baaxoo di amal mu jëm ci assira annabawiya. tey jii ñu ñëw ci doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay doomam. alquranul karim saxal na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàtt amoon na ñetti doom wala lu ko gën a bari. buñ jàngee yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yow ku ñu soloo ki waxal sa soxna yi waxal sa doom yu jigéen yi banaat gàtt nañ mat ñett mbaa ñu ëpp ko waxal jigéen yi ñi gëm yàlla. li ñuy tegtaloo ci laay ji mooy wa banaatika kon yàlla saxalal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay doom yu jigéen. al-Qurtubi rahimahullahu taala nee na ñi nga xam ne ñoonu toxalal dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee nañu Xadija am na ñeenti doom yu jigéen ñoom ñëpp fekk nañ fi lislaam ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam ñoom ñëpp gàddaay nañ alhamdulillahi rabbil alamin. Zeynab, Ruqayya, Ummu Kalsum ak Fatima radiyallahu ta'ala anhunna wa ardaahunna. ñi jàngale siira itam juboo nañ ci ne yonent Yàlla Muhammad amoon na doom ju tudd Alqaasim ci lañ ko daan dàkkentele muy Abul Qaasim. wuute nañ nag ndax am na jeneen doom ju mu am joo xam ne bokkul ak Qaasim. am na ñu ne déedéet amul keneen koo xam ne ku ñu xam la ku dul Qaasim. am nañu ne amoon na ñetti góor Abdullah amoon na at-Tayyib amoon na at-Tahir. am nañu ne Abdullah moom sax na waaye bu dee Tayyib ak Tahir ay tur la yoo xam ne dañ ko daan wooyee Abdullah kon wenn tur rek la muy Abdullah lañ daan wax at-Tayyib di ko wax at-Tahir. Ibnu Abdul Bar rahimahullahu taala nee na doom yi nga xam ne am na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci soxna Xadija ñeent lañ yu jigéen. kaca mag mooy Zeynab amut wuute. gannaaw Zeynab Ummu Kalsum radiyallahu taala anha am nañu ne Roqaya la te loolu mooy li gën a yey mooy li gën a wér
ndax Ruqayya Usmaan ko denci Ruqayya ànd naa ko Usmaan gàddaay dem Habasha ginnaaw bi Usmaan dencaat ginnaaw bi Badar jàllee ci la Usmaan dencaat Umu Kalsum kon li gën a bari te waroom xam-xam yi wax ko muy li gën a wér mooy ki ci gën a doon gone mooy Fatima. Mus'ab ak Zubayr wute nañ ci doomi yonente bi yu jigéen kana ci mag kana ci gën a doon ndaw wute nañ ci wute goo xam ne xaw naa metti waaye li nga xam daal xel mën na caa dal te axbaar yi xaw caa dëppoo buñ dee toftale doomi yonte yàlla Muhammad yu jigéen yi mooy Zeynab moo ci jiitu, Ruqayya topp ci, Ummu Kalsum topp ci, Fatima topp ci radiyallahu taala anhunna. nga tofal ca ne yonte yàlla Muhammad amoon na doom ju góor ju tudd Ibrahim jum jële woon ci ab taaraam bu ñuy wax Maariya al-Qibtiyya. sunu waxtaan wu tey wii nag dañoo bëgg a jëm ci doomam yooyu ka ca jiitu mooy Al-Qaasim. moom la njëkk am ci doom ju góor bi muy doon ndaw la faatu na fekk gone la daanaka mën nañu ñaari at rek la am addina moo njëkk faatu ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ñu mënoon naa dox ñaareel ba mooy Zeynab Az-Zahabi rahimahullahu taala nee na Zeynab day doom ju jigéen yonent yàlla Muhammad la moo mag ci ay bokkam bokk ci ñi gàddaay juddu na fekk dundu yonent yàlla Muhammad fanweeri at la mooy ka ci njëkk sëyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo may doom ju góor joo xam ne doom ju góori tantaam la doom ju góori yaayam ju ndaw ñu koy wax Abul Aas ibnu Rabia ci dundug ndeyam soxna Xadija radiyallahu taala anha. moom moo njëkk a dugg borom këram ci lislaam daa wéy Makka nekk faak borom këram ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al-Hakim génne na bi sanadihi an Muhammad ibn Ishaq mu ne haddathani Yahya ibn Ubad ibnu Abdillah ibn Zubayr an abihi an Aisha zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne Al-Hakim indi na càllala goo xam mi ngi jaare ci Muhammad ibn Ishaq mu wax ne Yahya ibn Ubad mi nga xam doom la ci Abdullah ibn Zubayr jële na ci baayam mu jële ci sunu ndey Aisha mi nekkoon soxna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne waa Makka ba kenn ku ne ci ñoom yónnee ak njot ngir ñu bàyyil ko kañ ko jàppal ginnaaw bi Badar jàllee soxna Zeynab daa yónnee ak njotu ngir ñu bàyyi borom këram muy Abul Aas mu yónnee caq boo xam ne soxna Xadija keroog ba nga xamee ne Abul Aas séq naag moom caq boobee mu joxe woon daa jaaroon ci loxol soxna Xadija mu jox ko doomam ji ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisee caq boobee ak ñeewante daal di koy dugg mu daan ne in ra'aytum an tutliqu asiraha wa taruddu alayha alladi laha faf'alu salaaw bu ngeen gisee ne man ngeen a yolomal kii ngeen ko jàppal muy borom këram
bu ngeen ko mënee delloo lii nga xam ne da ko yónnee muy ak njot def leen loolu. ñu ne ko naam ya rasulallah, sa ndigal la ñuy topp, daal di koy bàyyi delloo ko la nga xam ne moom la indi woon ngir ñu jote ko borom këram. Abul Aas taxut mu dugg ci lislaam ba li jiitu fatxu Makka la génn ci am yaxantu di dem Shaam, yor alal joo xam ne ju bari la, waa Quraysh ñoo ko ko joxoon. bam noppee ci am yaxantoom mu daa di dëgmal Makka di ñibbi, mbooloo moo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo leen yebal dajeeg moom. boobu matoon nañ juróom-ñaar fukk gannaaw téeméer, mooy téeméeri gawar ak juróom-ñaar fukk. Zayd ibnu Xaarisata moo leen jiite woon, mu ngi newoon ci atum juróom-benn ci gàddaay gi ci weeru Jumaadul Ula. jëgg jooje lañ yoroon lépp ci ay godaar ñu nangu ko, mooy ay marchandise, jàpp fa aw nit. Abul Aas rëcc. mbooloo moomee nga xam ne yonent Yàlla moo leen yebaloon ba ñu indee la ñu indi, Abul Aas bàyyi ba guddi mu topp guddi gi ñëw ci Zeynab mi nga xam ne soxnaam la, mu làqu fa moom. bi alayhi salaatu wasalaam jugee di julli ji suba daal di kàbbar rek, saxaaba yi kàbbar ànd ak moom. Abu Isxaaqa nee na Yazid ibn Rumaan jële na ci Urwa mu jële ci Aïcha mu ne soxna Zeynab daal di yuuxu ne ayyuhan naas, yéen nit ñi, làq naa Abul Aas, làq naa Abul Aas, fat naa ko. bi yent Yàlla Muhammad sëlmale ci ak julleem daa di wax nit ñi ne leen, ndax dégg ngeen li ma dégg? ñu ne ko ah kay dégg nañ ko. mu ne maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, li nga xam ne moom laa xam daal mooy ki gën a suufee ci julli ñi sax bu làqoon ab doxandeem dañ ko caa war a fekk si. yent Yàlla Muhammad daal di ñëw fekk doomam Zeynab, mu ne ko teralal ma kii diirub lim fi nekk, waaye nag bu mu egsi ci yow ndax dëgganu la. Ibnu Ishaq rahimahullahu taala ba tey nettali na jële ci Abdullah ibn Abi Bakr, mu jële ci Amra, mu jële ci Aïcha, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bam yónnee mbooloo moomee ñu jàpp alali Abul Aas, da leen a wax ne leen waa ji day xam ngeen ko bu baax te am na lu ngeen jël ci alalam, su ngeen mënoon rafetal jëme ci moom nag loolu moom lu ma bëgg la, su ngeen bañee itam nag lu dagan la ci yéen, ndax alal ji moom fay ula lu yàlla sa borom delloo ci ay loxoy ay jaamam la. yéen a ci gën a yey. ñu ne ko yaa rasulallah, kon nun dañ ko koy delloo, daal di koy delloo alalam. léeg-léeg gis jenn waaju indi ak buum, léeg-léeg gis ko indi ab baag bu màggat, léeg-léeg sax gis ko indi ab perngal. bañ delloo ko alalam jépp mu xool ne dara man ko wuci, mu daal di dem Màkka. ba mu demee, koo xam ne danga ko yónni woon, maanaa jox ko alal, mu fexe ba la nga ko joxoon mu delloo la ko. ba mu noppee daal di laaj daan ne ndax deseel naa kenn lenn, ñu ne ko déedéet. mu ne maa ngi seede kon ne la ilaha illallah muhammadun rasulullah, dara gàllankooruma woon ci ma dugg ci lislaam lu may rek dama doon bañ ngeen jàpp ne dama bëgg a sànq seen alal moo tax, waaye ba nga xamee ne yàlla dimbali ne ma ba ma delloo leen seeni alal, kon maa ngi nii di wane ne dugg naa ci lislaam. sallallahu alayhi wa sallam delloo ko soxna Zeynab ci sëy ba nga xam ne mooy ba fa newoon. gannaaw ñoom ñaar ñëpp dugg na ci lislaam, kon sosaatuñ ab sëy, te fekk sax diggante bi mat na juróom-benni at. dellusi gi mu dellusi moom soxna si muy soxna Zeynab ci borom këram Abul Aas mi ngi doon ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi. Ibnu Hajar rahimahullahu taala nee na waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne Zeynab
amul ci Abul Aas lu may Ali ak Umaama mooy ki yonent Yàlla Muhammad daan tungoom buy julli. Abu Qataada nee na dañuy julli ci jàkka ji sallallahu alayhi wa sallam génn mi ngi fopp Umaama doom la ci Abul Aas ndeyam di Zeynab booba gone la mu gàddu ko ci aw loosam bi muy julli itam mi ngi ko gàddu buy rukkoo mi ngi koy gàddu ba ni mu sëlmale. soxna si bi Fatima génne àddina mi Seydina Ali yoroon Seydina Ali moom la mujj denc. bi nga xamee ne Ali faatu na al-Mughiratu ibnul Xaaris ibnu Nawfal moo ko denc foofu moom la faatu sax moom xaw naa gudd fan ndax dem na ba jamono yi sunu kilifa googu di Muawiya jamonoom ci la faatu. doomu ñaare la muy Zeynab doomu ñaareelam moom Zeynab mooy Ali ibnu Abil Aas moom dund na ba xaw a jege doon muskallaf yonent Yàlla Muhammad keroog bi muy dugg Màkka moom la toggoon ca gëléem ga. yonent Yàlla Muhammad doomam ji di soxna Zeynab mas naa yónnee ci moom ne ko dama am doom ju góor joo xam ne daa toll ci fobu ma bëggoon nga ñëw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëwee defal ko ne ko yàlla day lim jël moo ko moom yàlla day li nga xam ne moom la joxe woon moo ko moom te lépp daa am ab dig fa moom kon nag muñal te nga sàkku tiyaaba. bi mu ñëwee ñuy daal di koy jox yonent Yàlla Muhammad mu yor ko ndeysaan di ko xool ba yàgg rek ay bëtam taa Saad ne ko yaa rasulallah lii lum doon mu ne ko lii rahma la yërmande la ju yàlla sama borom def ci xoli jaam ñi ne ko yàlla ki muy yërëm ci jaam ñi mooy ñi nga xam ne yàlla ñi muy yërëm mooy ñi nga xam ne ñu yërëme lañ. Zeynab radiyallahu anha daa di bi borom këram dellu see ci moom lu yàggut dara mu daa di faatu ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi kon day mel ne borom këram bi mu duggee ci lislaam ak bi mu faatoo daanaka mën nañu benn at rek la moom bi muy faatu mi ngi am fanweeri at. Zeynab bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu faatoo Ummu Atiya nee na yonent Yàlla Muhammad dane na ngeen ko sang toolal càngaay li ñett mbaa juróom te càngaayal juróomeelam ngeen def ci kaafuur bu ngeen noppee ngeen yëgal ma bañ ko yëgalee mu jox leen lu bokk ci ay yéreem nga xam ne moom lañ ko defee mu nekk njiit laayam. Roqaya radiyallahu taala anha ibnu Abdul Bar nee na xawma ak wuute ci ne Zeynab mooy ki mag ci doomi sallallahu alayhi wasallam waaye ñi gën a bari nee ñu ka ca topp mooy Roqaya mi ngi juddu fekk alayhi salaatu wasalaam mi ngi am fanweeri at ak ñett. Utbatu doom ci Abu Lahab moo ko dencoon booba yàlla yónneegul sallallahu alayhi wasallam kon li muy tekki mooy bañ koy denc moom gone gu ndaw la daanaka ay juróom-ñaari at ci lay toll. bi nga xamee ne yàlla yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam ak ay bokkam dugg ci lislaam tabbat yadaa abi lahabin wa tabb daa di wàcc Abu Lahab daan ne yow sama doom Utba
maag yow duutuñu jaaroo ab taal su fekkee wëccoo sa doom ji mu daal di teqalikoo ak moom yàlla dogal na jotu woon a xaraf ci moom Ousmane daal di koy denc moo tax gàddaay na ñaari gàddaay yëpp dem Habasha ànd ak borom këram boobu gàddaay na itam dem Madina Habasha jural na fa Ousmane doom ji ñuy wax Abdullah moom lañu daan dàkkente la Ousmane am na juróom-benni at waaye ak seq moo ko cof ci kanam gi xëy newi lool ca la faatoo mi ngi faatu ci jumaadul ula atum ñeent ci gàddaay gi yonent yàlla Muhammad moo ko jullee bàmmeelam baayam moo dugg ci biir muy Ousmane waaye moom guddul aw fan ndax dafa tawat ji ñuy wax alxasba li jiitu Badar loolu moo tax sax Ousmane demut Badar da ko doon ragal mooy kuy taxaw ku tawat waaye mu jugi mu faatu ba muy faatu boobu jullit ñaa nga Badar ci weeru koor atum ñaar ci gàddaay gi bañ koy denc fekk na booba Zayd ibn Haarisa mi ngi ñëw di bégal waa Madina ci yàlla sama borom dimbale gi mu dimbale jullit ñi ñu gañe kon ba muy faatu ñaar fukki at ak benn rek la am na doom ji ñuy wax Ummu Kalsum mooy ñetteelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu yonente yàlla Muhammad mi ngi am fanweer at ak ñett jamono bi ñuy tabax kaaba gi booba la judd sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko mayoon Utayba doom la ci Abu Lahab waaye jotta weet ci moom ba yàlla yoon yonente yàlla Muhammad bi tabbat yadaa abi lahabin wa tabb wàccee la teqalikoo ak moom ci ndigalul baayam mu gàddaay ànd ak njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi baayam gàddaayee Ousmane moo ko denc bi nga xamee ne kam njëkkoon a yor muy Ruqayya faatu na ñu may ko loolu mi ngi nekk ci atum rabiul awal ci maanaam weeru rabiul awal laa bëgg a wax waaye mi ngi wéet ci moom jumaadal axira ci atum ñett ci gàddaay gi jot te am doom ci moom nag aw jigéen ci lansaar yi ñoo ko sang bokk na ca Ummu Atiya baayama ko jullee Abu Talha wàcc ca bàmmeel ba Anas ibnu Malik radiyallahu taala anha day nett li mu wax ne shahidna bintan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fekke nañ rob boo xam ne doom la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente yàlla moo xam mi ngi toog ci bàmmeel bi ci pind bi nee na ma gis ay bëtam di sotti ay ronxooñ mu daal di wax ne ndax am na kenn ci yéen koo xam ne sequt ak soxnaam bi ci guddi Abu Talha ne ko man mii de sequma ak sama soxna bi mu ne ko wàccal ci bàmmeel bi mu daal di wàcc ci bàmmeel bi kon ndekete foofu dañ fi jànge ne góor goo xam ne jaambur la ci jigéen mën na ko dugal ci bàmmeelam waaye na fekk booba muy góor goo xam ne ca guddi ga sequ ci ak soxnaam dara nit ñi xamut mas naa fekke rob boo xam ne si dañ ne diw di ak diw dugg leen ngeen nangu néew bi nit ña doon coow jamono jooju naan ñi nangu néew bi ab jaamur ay jaamur lañ ci néew bi booba xamuñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomam faatu na ka ko nangu di Abu Talha ku ne xam ne ne jaamur la ci moom Fatima radiyallahu taala anha mooy juróomeelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ ko dakkentale ak sayida ndax yent yàlla moom moo ne sayidatu nisaa hadihi l umma kan lañ ko tudde mën naa am ñaari jigéen ñii daal xam naa ne ñàkkul ne kenn ci ñoom lañ ko tudde bi muy doon ndaw Fatimatu mi nga xam ne doom la ci Amru bnu Aiz yaay la ci Abdullahi mi nga xam ne doom la ci Abdul Muttalib maanaam maamam ju jigéen ci wetu baayam xam ne ñu yonte Yàlla bi mu faatoo maamam moo ko yar Abdul Muttalib moom yonte Yàlla ci këram la newoon
foofee nag maam ju jigéen ji ñuy wax Fatima ci wetu baayam mooy ki ko gënoon a jege benn ñu tuddee ko mbaa ñu tuddee ko Fatima di doom ci Asad ibnu Hashim soxna la woon ci Abu Talib bi nga xamee ne maamam Abdul Mutalib faatu na daa ñëw ci ron am bàyyi taxam Abu Talib soxna soosu itam man naa am muy koo xam ne moom lañ tuddee soxna Fatima mii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon doomam ji di Fatima la woon da ko daan teral lool daan koo sax léeg-léeg di yenn yi ku amoon diine la ku doylu woon la ñëw ne ci Sahih Bukhari an Abdullah ibn Mas'ud mu ne benn bis yonent yàlla Muhammad day julli ci kaaba gi mbooloo ci waa Quraysh toog ci seeni pénc am kenn ci ñoom ko wax ne waaw ngistalkat bi xanaa bayu leen xel ci moom kan ci yéen mooy jug jëm ci séburit mii dégg nga ma maanaa jël la nga xam ne mooy deret jaag kej yaag yépp mu sotti ko bàyyi ba mu sujjóot mu sotti ko nee na ka gën a texee di jug bi sallallahu alayhi wa sallam sujjóotee mu daal di jël séburit mu bon moomee daal di koy gàll ci ay waggam yonte bi sax rek di sujjóot ñu ree xaqtaay am ko dem ci Fatima wax ko muy soxna Juwayriya bi mu ñëwee fekk yonte yàlla mi ngi sujjóot mu daal di dindi ko sànni ci àll ba daal di joxar bi mbooloo ma wax leen loo xam ne si lu mel ne am xeme la lu doy waar loolu day wane njàmbaaram ak aw fitam ndax yuuxu gi mu yuuxu ci kanam mbooloo moom mi ngir di leen wax lu doy waar ci liñ def sallallahu alayhi wasallam loolu day wane ko amoonu fit la Fatima ñi gënoon a tuuti ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la bokkoon Ali ibn Abi Talib bi mu koy labat yonent bi da ko wax ne ko ana loo koy canale mu ne ko yoruma lu ma ko canale mu ne ko ana sa mbubum koŋ ma mama la ma yoon mu ne ko mi ngeeg man mu ne ko ayo na nga ko jox ci la ko Ali canale Ali ibn Abi Talib denc na Fatima soxna Fatima ci Rajab bi yonent bi ñëwee Madina ba am juróomi weer ba mu jugee Badar la wéet ak moom Fatima ba ñuy wéet ak moom mi ngi am fukki at ak juróom-ñett Ali nee na bi may denc Fatima booba ab lal awuma ko xanaa ab der boo xam ne ca laa daan fanaan amoon naa itam gëléem goo xam ne si bëccëg moom laa daan jëfandikoo awuma itam nag benn surga boo xam ne bu may jàppale ci dara la sunu yaay Aïcha nee na musuma gis kenn koo xam ne gën naa nuru sallallahu alayhi wasallam ci buy taxaw ak buy toog ci soxna Fatima daal da ko nuru woon lool ci taxawaayam ak tooginam saa yu ma saana dugg fekk yonent Yàlla ma fi barab dana jug foon ko toogal ko ci fi mu toog sallallahu alayhi wasallam mas naa mer ngir moom ba nga xamee ne Ali bëgg naa denc doom ju jigéeni Abu Jahlin yonent bi mer daa ne wallahi la tajtamiu bintu nabiyillahi wa bintu aduwillahi wa innama Fatimatu bud'atun minni yuribuni ma rabaha wa yu'dini ma aadaha li nga xam ne daal mën naa koo waat mooy ñaar ñii duñ bokk duñu jaaroo ab taal loolu danaan ñaar ñii duñu jaaroo ab taal mooy koo xam ne doom la ci yonente yàlla bi ak koo xam ne doom la ci noonu bi yàlla bi daa ne Fatima aw doglawu bàyyi ko ci man lépp lu ko naqari daf may naqari te xam nañu jigéen ko wutal wuju mu naqari ko donte naqari gam koy naqari
Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu naan gannaaw daa am lu ko naqari kon nañ ko bàyyi déedéet ndax loolu ak xam la moom jigéen ji ci ñu mën koo def mu nekk ab ñaareel mbaa ñu def ko am ñetteel waaye gannaaw lu koy metti la moom dañu yàlla Muhammad nee na lu koy metti na ko loolu moo tax Ali da ko mujj bàyyi waaw ba ni mu génne àddina wutula ko wujj loolu nag ci jagle yonent yàlla Muhammad la bokk keneen koo xam ne si da ngaa may woon sa doom borom këram bëgga wutal sa doom wujju nga naan li koy metti moomi metti kon na nga déet wax dëgg yàlla doxuñ ci loolu ñun ndax yow doo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom am na doom ji ñuy wax alxasan am na alxusayn am na muhassin am na ummu kalsum am na zeynab xasan ak xusaynu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na ci kaw minbar bi xasan ibnu ali di dëgmal di ñëw muy wax nit ñi naan leen sama doom jii day ab sang la te maa ngi gis ne yàlla dana mas a yéwénal ñaari kuréel yu rëy ci jullit ñi te ci moom la ko yàlla jaarale daana wax itam ne Xasan ak Xuseyn ñaari sang lañ ci waxambaane waa àjjana Muhassin moom bi muy doon gone la faatu Muhassin Zahabi rahimahullahu taala nee na yonent bi amoon na ci ay doom yu jigéen kuñ cay wax Ummu Kalsum Seydina Omar denc na ko am ca doom ju ñuy wax Zayd ibnu Omar ibn al-Khattab am ca Zeynab ba tey Abdullah ibnu Jaafar moo ko denc yonent yàlla Muhammad mas naa jël am mbàjji muur Xasan ak Xuseyn ak Fatima ak Ali daan ne allahumma haulaai ahli bayti ñii ñooy sama waa kër maa ngi sàkku nga dindi ci ñoom lépp loo xam ne sobe la adhiba anhum rijza wa tahirhum tathira Aïcha nee na Fatima benn bis day ñëw di dox boo ko dee xool day mel ni yonent bay dox sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad naan marhaban bibnati daa di koy toogal ci wetu ndi jooram daa di koy déey mu jooy ma ne ko looy jooy mu deeyaat ko muy ree ma ne ko man de yow jaxal nga ma yow yonent bi am na lu la dee nga ree mu deeyaat la nga jooy lan la mu ne ma man du ma siiwal mbootum sallallahu alayhi wa sallam ba nim génne àddina ma laaj ko mu ne ma damaa waxoon ne ma Jibril da daan ñëw ci man at mu jot benn yoon waaye atum ren ñëw na ci man ñaari yoon te loolu li muy tekki mooy saab dig daa jege daan ne ko yow mii bu ma faatoo yaay njëkk a topp ci man wa innaka awwalu ahli bayti li xaqan bii loolu laa jooy ma jooyee mu ne ma xanaa gërëmoo an takuni sayyidata nisaai ahlil janna ma reetaan kon daa bàyyi ba yonent yàlla man génn àddina mu soog a nettali lool yi faatu na ginnaaw bi fi yonent bi jógee ci juróomi weer moom la njëkk a jël ak jaatam ñu muur ko xam nga jigéen dañoo bëgg suturaam ñu yokk lool ba bu faatoo sax dañuy bëgg ak jaatam ñu muuraat ko ba nga xam ne nit ñi duñ ko mën a seetantal di xam tolluwaay baax yi ci aju
yonent bi alayhi salaatu wasalaam doomam yépp ñoo ko njëkk a faatu ba mu des Fatima moom moo fi mujj yonent yàlla Muhammad moo tax am na ci ngëneel loo xam ne keneen du ko am ndax faaw moom moo fekke faatu baayam kon faaw moom dana muñ ak sàkku tiyaaba loo xam ne ñeneen ñi amuñu ko moo gën a bari lu mu taxoog sallallahu alayhi wa sallam itam bi mu juddoo ba ni mu faatoo daanaka mos a teqali ko ak moom lu toll ci fan ñaar fukki at ak juróom-ñett mën nañu ne sëti yonent yàlla Muhammad yëpp daanaka ci ay doomam lañu bàyyi ko am na ku ñuy wax Abdullah benn mooy at-Tahir te it mooy at-Tayyib su ko defee wenn tur la rek Abdullah moom lañ doon wax at-Tahir moom la ñuy wax at-Tayyib am na ñu ko def ñetti tur Tayyib at-Tahir ak Abdullah waaye lu mën a xew moom bi muy doon ndaw la faatu bi muy doon gone la faatu al-Aas ibn Waa'il daana wax ju ñaaw bu ñu waxee yonent yàlla moom ne kooku day rajulun abtar la amut ak njaboot wala kenn la am ci njaboot te kooka bu faatoo kenn du ko tuddati ci la yàlla sa borom wax ne inna shaani'aka huwal abtaru am na doomam ji ñuy wax Ibrahima moom la am ci Maria al-Qibtiya Ibrahima dund na fukki at ak juróom-ñett fukki weer ak juróom-ñett laa bëgg a wax bi mu faatoo yàlla daa tombe jant bi muuru nit ña naan faatu Ibrahima tax jant bi muuru sallallahu alayhi wa sallam mi dul bàyyi benn posé bu mën a jàngale tawxiid lu may dana ko jàngale ne leen jant bii nag ak weer wii nag ñaar lañ yoo xam ne ci ndigal yàlla la ñuy dox su ngeen gisatee lu mel nii na ngeen dem julli ji waaye du dañuy muuru ngir faatu kenn mbokk jullit yi noo ngi jeexal ci alwaqafaat ay taxaw seetlu li ñuy njëkk a wax mooy soxna Xadija day ab sëy bu barkeel la ndax doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ci moom la bàyyi ko ku juddul Ibrahima juróom benni doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen ci diggante bu gàtt boo xam ne daanaka fukki at la ak juróom benn ñaareel ba doom yu jigéen yi ñoo gënoon a bari doom yu góor yi ndax yu góor yi ñaar lañu yu jigéen yi nekk ñeent te yonent Yàlla bu leen fàtte ne daa dund ci kéew moo xam ne wala environnement boo xam ne dañoo bañ ay doom yu jigéen wa ida bushira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun benn ñu ne Abdullah ak Ibrahima dong la Tahir ak Tayyib ñaari tur la yoo xam ne si wenn tur la maanaam Abdullahi lañ doon wooye at Tahir ak at Tayyib kay am na Qasim Qasim mooy taaw ba sax nag wax nga dëgg yonent Yàlla Muhammad nee na ñaari jigéen day koo xam ne yàlla dala koo may nga yar leen bañ mata sëyi yow day soo dee ñëw yowmal qiyaam man ak yow danañ jege antoo loolu lépp ngir fonk jigéen la Saalix mi nga xam ne doom la woon ci imam Ahmad nee na saabaay day bu masaana am doom ju jigéen danaan al anbiyaau kaanu aba abanaat maanaam ambiyaaw yi day juróon nañ ay doom yu jigéen sama borom yàlla itam bi muy wax ne day maye ay doom ñu jigéen la jiital yahabu liman yashaau inaatha
ndax dañ daan wax naan ku ko taawloo nga barke. koo xam ne am nga ay doom yu jigéen moo xam baay nga moo xam yaay nga bul dàcc ci yar leen, man nga am ay tànneef lool ndax kat am na jigéen ñoo xam ne daanaka taxawaayu góor lañu taxaw ci mën a yar ci def lu baax. am na sax góor ñoo xam ne jigéen ñi am na ñoo xam ne ñoo leen raw fuuf. ñetteel bi mooy yàlla sa borom bi mu tànnalee ki gën ci ay yonanteem yar ay doom yu jigéen la shakka ci ne loolu mooy li gën. donte nit ñi dañoo xemem lool doom ju góor dañ koo xemem lool waaye boo xoolee day mel ne doom ju jigéen li ci nekk ci ngëneel te ñëw ci xadis sax daanaka ñëwut ci doom ju góor. moo tax boo gisee bëgg taarub àddina tax na ak xam nga doom ju góor lu ci gën a bari day mën a taxawu ci ay liggéey. doom ju jigéen da nga koy maye mu dem sëyi. yàlla bi mu wax naan zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai waxul wal banaat wal baniin la wax. almaalu wal banaat waxut loolu, almaalu wal banuun la wax. ñeenteel bi mooy yàlla doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii bi ñi doon ndaw lañu faatu yàlla la soob yonent yàlla Muhammad dundalewut góor ndax loola bu fekkoon ne lu am la rek dana jur fitna ju mag a mag ñu naan kii doomi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te muy góor. xoolal ñi nga xam ne duñ yonent rek ñi nga xam ne seeni doom la ñuy doon fañ leen di teg ñoom doomi aadama yi léeg-léeg ñu xaabaabal ci seen mbir soo moytuwul sax ñu ne kii xam naa ne ak nubuwaa ngi ci moom ndax yàlla du ko seetaan mukk te du ko defub yonent. yàlla jox ko ay doom yu góor ngir matal bindam waaye bi ñu doon ay gone la leen faat. waaye loolu tam day nekk luy miisal ak luy defal képp koo xam ne da ngaa am doom ju góor joo xam ne daa faatu. képp koo xam ne da ngaa am doom ju góor joo xam ne daa faatu yàlla may la ko ba noppi mu daal di faatu da nga daal di mën a roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muhammad faatule gi mu faatule ay doom lu bari da caa nekk ci ay njëriñ. benn dana ñoŋal doomi aadama yi ci seeni pas-pas ba duñ fitnawu ci doomi yonent yàlla Muhammad ndax kat nun noo ngi gis bu baax ñu baax ñoo xam ne doom yañ fi bàyyi nit ñi dañoo jéggi daye lool ci seeni mbir. yàlla itam bëgg a yëkkati daraja yonent yàlla Muhammad ak itam wane ne yonente yi ñoo ëpp ay balaa yu leen di dal bokk na ca la tax yàlla xam mu faat ay doomam fekk booba ay gone lañ. waaye doomam yi itam day wane ne yonent yàlla Muhammad ñeewante gi war a am ci baay gis nañ ko ci moom bu baax a baax. xoolal soxna Zeynab bi mu yónnee ab caq ma nga Màkka yónnee ab caq ngir bëgg caq boobu ñu mën koo jote boroom këram. bi yonent yàlla gisee caq boobu daa fàttaliku soxna Khadija ndax caq boobu ci loxol soxna Khadija la jaar ñëw ci Zeynab. mu daal di ñeewante lool doomam ji nga xam ne tey borom këram dañ koo jàpp daal di wax ne bu ngeen ko mën a yolomal day dana baax lool in ra'aytum an tutliqu asiraha wa taruddu alayha alladi laha faf'alu. kon gis nga ñeewante gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. amma ñàkk ay yëg-yëg nag ci say doom loolu bokkut ci yarub lislaam. yonent yàlla Muhammad ku ñuy wax al aqra ibnu xaabis mas na koo gis muy fóon alxasan mu ne ko man de maa ngi fukki doom yu mosuhun kenn ci ñoom xam kaw yi rek yonent yàlla Muhammad mu ne ko waay
man laa yarxam laa yurxam ku dul yërëme kenn du la yërëm waaw ndax rek foon gi foonu gi ñeewante la ak yërëm la ar rasulu yaxruju min baytihi xaamilan ala katifihi umamata binta bintihi zaynab suma yusalli amama annas wa hiya ala katifihi yaxmiluha qaiman wa yadacuha ida jalasa xatta intahati salaa wa sahabatu yandurun yonent Yàlla Muhammad mi ngi génn këram gàddu ab sëtam boo xam ne Zeynab moo ko jur di julli gàddu ko soo xamee ne ma ngay sujjóot teg ko buy jugaat yëkkatiwaat ko saxaaba yi di ko xool ci biir jàkka ji nattaleel tey ji bu fekkoon ne imaam day ñëw ci jàkka ji indaale ab sëtam wala mu indaale doomam tungoom ko wala mu gàddu ko bu fekkee ma ngay sujjóot mu di ko bàyyi wala xel bu fekkee ne ma ngay siggi mu yëkkatiwaat ko nattaleel boobu nit ñi ak seenu ñàkk xam lan la ñuy wax bu ñuy ñibbi dañuy xunduy dem kenn ku ne day wax xam nga ne imam ji lii xam nga ne reewal gone dong la waaw reewal gone dong la waaye gone loo ko reewal xanaa nga mën a am foo yem ak moom waaw indi ko ci biir jàkk ji mbooloo mépp nekk fi nga di ko gàddu nii waaw loolu moo tax léeg-léeg nit ñi seenu ñàkk xam nag day jar nga leen di leeral yu mel nii bañ xam ne yonent Yàlla Muhammad da ko doon def boobu yow boo ko dee def ñu xam ne da nga yoro yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax léeg-léeg dañuy ñàkk xam lool ñoom doomi aadama yi dundug yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak yërmandeem ji mu amoon ci gone jubluwaay yonent Yàlla Muhammad la lii muy def nii ab jubluwaay la ak jàngal doomi aadama yi te arab yi ñoom doom ju góor lañ gënoon a bëgg ci doom ju jigéen waaye sët bu góor itam lañ gënoon a fonk ci sët bu jigéen ndax dañ daan wax ne banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau rijalil abaidi maanaam banuna banu abnaina maanaam banu abnaina banuna maanaam sunuy sët yi nga xam ne sunuy doom yu góor a leen jur ñoom ñooy sunuy doom ndax sa sët bu góor bi ci sa doom ju góor jur noo sant lay sant waaye wa banuhunna wa banatuna sun doom yu jigéen ñoom banuhunna abnaa rijaalil abaidi ndax man nga am sa doom jigéen may ko ko sant Mbay wala nga may ko ko sant Jóob wala nga say ko sant Kamara kon man ngeen a bañ a bokk aw sant loolu moo tax ñu gënoon a fonk ñoom banul baniin waaye xoolente bi ni mu fonkee soxna si di Umaama mi nga xam ne Zeynab moo ko jur muy doom ju jigéen kon yonent Yàlla Muhammad ci ak mën a jàngaleem loolu da caa leer lool buñ xoolee Ruqayya doom ju jigéen yi yonent Yàlla Muhammad nga xool ak dundam danga ci gis lu yéeme moom laata yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad la judd moo fi jiitu albi'sa juróom-ñaari at gëm yonent Yàlla Muhammad Usmaan denc ko bokk ci ñi njëkk a dugg ci lislaam moom Usmaan ba yéefar yi deelor Usmaan deelor jullit ñi Usmaan gàddaay yóbbaale ko Habasha xam ngeen ñaata at la am ba muy dem Habasha gàddaay gu njëkk ga mën naa am sax dooma wax ne lii ngay wax wér na alhijratu ilal Habasha ci atum juróom bi ñu yónnee yonent Yàlla ba am juróomi at booba la am loolu mi tekk mooy booba dund gi ak dundam moom booba fukki at ak ñett la ci li gën a bari moo gàddaay ànd ak borom këram ngir rawale diineem dugg ci àll bi dugg ci géej gi dégg nga wàcc fi nit ñoo xam ne fi amut ñoom genn jote ginnaaw bi mu dellusiwaat Màkka ginnaaw bi mu fa amee ay weer génnaat ñaareel yoon dem Habasha dellusiwaat Màkka jigéen ju mel nii moo war a nekk royukaayu doom yu jigéen yi ci seen wàllu diine ci niñ ko war a téye ñuy jàng dunduk
waa kër ku baax ci sallallahu alayhi wa sallam buñ bëggee yar suñu doom yu jigéen faaw ñu jàngal leen ñu mel noonu ñu xam ne ay royukaay lañ ci bëgg seen diine ak ngoy ko. Ruqayya naka ñu ne ñuun Madina tawat ji ñuy wax alxasaba dal ko tawat ji wàlle la yonent Yàlla Muhammad génn dem Badar ngir war a dajeeg waa Quraysh waaye ngir bëggum ko bëgg moom yonent Yàlla Muhammad tax na mu digal Usmaan ne ko yow mën ngaa des nga ragal sa doom ji mooy nga taxawu ko danga ci am tiyaaba te itam sob cër insha allahu taala dana ñëw ba xeex ba jeexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fekk dañoo gañe waa Quraysh waa Makka waaye ndeysaan mu ñëw indaale rek lu metti mooy Ruqayya ndekete moom faatu na xoolal Usmaan taxaw gu muy taxaw doomi yonent Yàlla Muhammad ji tax na yonent Yàlla may ko ndigalul mu bañ a fekke Badar nga xam ne ñàkk fekkeek Badar daanaka loolu moo ko waral juróom-ñeenteelu tomb mooy Ali may giñ ko may Fatima te amul genn can gum ca joxe lu may xanaa mbubum koŋ xoolal ki nga xam ne mooy sangub jigéen ñi ñu canale ko mbubum koŋ ki yonent Yàlla gën a bëgg ci ay doomam loolu royukaay la ci baay yi ak yaay yi ak doom yu jigéen yi ak waxambaane yi fonk nañ lool ak can gu seer bu fekkoon ne ak can gu seer karaama da caa nekk kon de kenn ku gën a yey soxna Fatima ci can gu seer du am waaye léeg-léeg bëgg gi àddina léeg-léeg bëgg ñu xam ne sa doom kii nañ ko yëkkati nañ ko tax na daanaka yu mel noonu nga di ko ca taamu waaye day amoon nañ ñun ay mag ñoo xam ne day ci lu ñu dégg te nga xam ne jàpp nañ lu wér la daanañ sax may nit di ko sukkandiku ci alxuraanam jum mokkal danañ nettali soxna soo xam ne la ko yóbbu kër borom këram mooy borom këram ci boppam moo bind ab kaamil jox ko ak kilifa ga xool ko kaamil ba yéem ko lool mu daal di koy may doom joojee may ko soxna soosee xam nga ne loolu yàlla rek moo ko waral ak itam bëgg yàlla waaye bëgg lu baax itam yonent Yàlla Muhammad ni mu daan jëflanteeg doomam yu jigéen yi loolu ab bind la ñu bëree bëri tey àddina jàpp na leen ba nga xam ne duñu sax fopp seen doom yu jigéen yi wala di nabbe seen doom yu jigéen yi amuñu jot googu am na sax ñoo xam ne am nañ kersa toog ci jotaay di tudd seen doom yu jigéen soo xoolee yonent Yàlla Muhammad ni mu jëflanteeg ay doom yu jigéen da ngay xam ne doom ju jigéen dafa war a am tolluwaay bu réere ci xolub baayam Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu bi mu bëggee takk soxna si ñaareel mu war a fekk si kan soxna Fatima ci boppam moom mer daal dem ci baayam ci boppam def ab xutba ca kaw minbar ba Miswar ibn Maxrama nee na dama dégg yonent Yàlla Muhammad mu nekk ca kaw minbar naan inna bani Hisham ibn Mughira ista'dhanu fi an yunkihu ibnatahum Ali ibn Abi Talib fala aadan thumma la aadan bani Hashim ñi ngi naan dañuy tàggoo ngir bëgg a may seen doom ju jigéen Ali man maa joxewu ndigal xanaa leen Ali wàcc saa doom takk seen doom loolu daal su ko defee moom mën naa nekk
daan ne Fatima aw dog la ci man te lépp lu ko naqari daf may naqari te laa sakkate ne jigéen moom wutal ko aw wujju lu ko metti lay doon ak lu mu bari ak mbaax loolu day metti ci moom ndax ku yees lay doon ku ñëw koo xam ne moom lu gàtt xaw ngaa yàgg ci moom xaw ngaa yàgg ci kii seen soxna wax na ma ko yàggul ne man sama borom kër bi muy denc ànd naa ci waaye daal dama jekk-jekk rek su ma leen gisee ñoom ñaar ñu ànd wala ñoom ñaar ñu bokk nekk ci ab barab day metti ci man loolu nag loolu yàlla ko bind jigéen waaw am na ku mën a wax yàqub der yàqum xel lëntal am xel ne waaw yonent yàlla Muhammad moom lu mu ngi denc ay soxna yu bari lan moo tax kon muy aaye ñi wutal doomam ju jigéen wujju xikma bi mi ngi nii yàlla nee na walladina yuduuna rasulallahi lahum adabun alim yàlla nee na inna alladina yuduuna allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira ñaari laa yi rek daanaka xaw nga cee mën a am jawaab yàlla daa teqale lor yonente bi ak lor ñi gëm yàlla lor yonente bi daa araam moom moo xam bi xaqin la moo xam bi gayri xaqin amaa lor koo xam daa gëm yàlla nag bu nekkee bi xaqin moom wala bas jigéen ji nga takk nii di ko wutal wujj dana ko metti waaye bi xaqin la moo tax doo ci am benn bakkaar bi xaqin la moo tax ndax am nga sañ-sañ ci takk ñaar am nga sañ-sañ ci takk ñett amma ida u Fatima moom yonent Yàlla Muhammad daa wax lu leer walladi yudiha yudini la wax lépp lu ko naqari daf may naqari te loolu yonent Yàlla Muhammad naqaral ko loolu daganut wala bi xaqin man ngaa wax itam ne ci ay jagleem la bokk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nee na wa ma kaana lakum an tu'du rasulallah jaaduwul ci yéen ngeen di lor ak di def luy naqari yonent yàlla Muhammad bi ku ñeewante ñeboot ku bëgg ay doomam yu jigéen ku bëgg ay doomam yu góor koo xam ne bu leen ñàkkee day metti ci moom koo xam ne da leen di tiim di jooy ndax ña ngay jànkonteeg aw mettit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Qaasim mooy ab taawam mi ne ba tàmbalee dox la faatu booba ñaari at la am yonent yàlla ma nga am fanweeri at yàlla joxaat ko doom ñuy wax Zeynab joxaat ko Ruqaya joxaat ko Umu Kalsum joxaat ko Fatima jox ko Abdullah ginnaaw bi ko yàlla yónnee nattaleel mbégte mu rëy mi muy am ci doom ju góor ji gannaaw boo xamee ne doomam ju njëkk ja faatu na muy Abdullah waaye ba tey diggante su gàtt mu daal di faatu fekki magam ja bi yonent Yàlla Muhammad dellu see Badar ci atum ñaar ci gàddaay gi mi ngi fekk doomu jigéen Ruqaya mu faatu jotoon naa am ñaar fukki at ak benn ci atum ñeent ci gàddaay gi ak séq ñëw cof ab sëtam Ruqaya dégg nga xar kanam gi neewi mu daal di faatu atum juróom-ñett ci gàddaay gi doomam ju jigéen Zeynab daal di faatu fekk ma nga am fanweeri at noonu Ali mi nga xam doom la ci Abul As daal di moom tam faatu atum juróom-ñeent ci gàddaay gi doomam ju jigéen Umu Kalsum daal di faatu moom yonte bee ko jullee atum fukk ci gàddaay gi
doomam dañuy wax Ibrahima daal di faatu kan moo des ci ay doom yu góor kan moo des ci ay doom yu jigéen yàlla joxoon na ko ñetti doom yu góor alqasim abdullah ak Ibrahima ñoom ñëpp ci ak dundam lañ faatu ci dundu gente ba lañ faatu yàlla joxoon na ko ñeenti doom yu jigéen ñett faatu nañ ci ñoom ci ak dundam doomam ju jigéen ji ñuy wax Ruqaya doomam ju góor faatu doomam jigéen ji wax Zeynab doomam ju góor faatu ci ak dundam Fatima daal moo fi des kon yàlla da koo def moom yonent yàlla mu nekk kuy defal képp ku am loola metti képp ku xam lu am loola naqari yow mi nga xam ne say doom dañoo xëy faatu say doom dañoo xëy faatoondoo na nga jël royukaay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soo ci yokkee nag moom mu judd dib jirim amul mag ju góor amul mag ju jigéen ndeyam faatu Amina maamam faatu Abdul Muttalib ba mu doonee gone baay taxam faatu muy Abu Talib baay taxam faatu muy Hamza loolu lépp ci jenn jëmm mu dal ci jenn jëmm mën koo dund da nga xam ne bokkut ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkut ak kenn loolu lépp dund na ko bu neexoon yàlla mu musal ko ci lii lépp du yëg wenn metit du yëg wenn naqar waaye addina ci boppam moo amul solo addina day loo xam ne luy jeex la mbokk yi foofu la ñuy taxaw ba beneen jotaay ak jàmm insha allahu taala ñaan yàlla mu defal nu tawfiq